dal leen ak jàmm daanaka yéenekaay yëpp benn xët la ñu xëy xëtee moo di naka 122e édition gàmmu naka yéenekaay bi ne Tivaouane ci jamono jooje ñoo ngi ci yoonu tracé bi nga xamante ni si moom la yonent bi dal doon tracé cité bu El Hadji Maodo Malick si naka Kaolack Medina Baye naka ba ca Njaasaan daanaka kiru diir yëpp la tey ji ñoo ngi màggal guddik Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam yéenekaay bi ne ak leer goo xamante ni si wàccoon na ni ki bés bile Le Quotidien yéenekaay ne célébration mawlidi googe foyer religieux yi ñoom ñëpp naka ñu ngi ci ferveur forte affluence naka moo am ci cité religieuse yi foofee ca Tivaouane jàpp Medina Baye ba ca Njaasaan naka daanaka fen desul Le Soleil yéenekaay ne Saïd Al Malick si naka yéenekaay bi ne Maodo dans sa popularité inspiration malikienne naka jëm ci produit ak Tivaouane docteur Bakary Samb moo ngi enseigné naka li nga xamante ni moo di manière novatrice naka yi gën a illustrer Sénégal au multidimensionnel de Cheikh Ahmed Tidiane yéenekaay bi xëy na see fasal l'évidence yéenekaay ne la voix d'un érudit aux enseignements artistes intarissables naka yéenekaay bi xëy na koo fasal di bàkk naka Medina Baye ak fi nga xamante ni si moo di Tivaouane El Hadji Maodo Malick si nee na ab modèle prophétique yéenekaay bi lii quotidien di kat ci umma islamique bi nga xamante ni ki tey ji naka daanu màggal guddik yonente boobee ca Tivaouane Medina Baye jamono ji naka daanaka fees na del taalibe yi jógee nañ fu ne naka ngir demaat fi nga xamante ni si moo di këru diine yooyee fas yéene naka màggal guddi googee ci boobee jamono naka religieux ñoo ngay regretté nag départu Macky Sall tournée daje Macky Sall nag amal na ko ca Kaolack ak ca Tivaouane Macky Sall daanaka tàggatoo bu mujj naka gannaaw naka dooru président ngir fas yéene jiite yooyee cérémonie muy amal yéene kaay bi nag kilifa diine yi nag daanaka ñu bëri naka daal dinañ regretté départ bi nga xamante ni Macky Sall am na ko nag gàmmu à quelques mois naka jëm ci présidentielle bi yéene kaay bi naka fintooni dara leeragul les états majors politiques naka ñoo ngay draguer les marabouts maanaam ku nekk yaa ngi taxaw di xooy naka marabout yi gannaaw ba mu demee ca Tivaouane Yewwi Askan naka moo ngay plaider pour Sonko yéene kaay bi naka ne fintooni ñoom ñoo ngay lipande Macky Sall ak doxalinam Idi expliqué na silence am bi li tax mu ne parti partage ak transmission pacifique jëm ci pouvoir sans violence loolu la gis na jot na ci réew mi jot ci réew te amul benn fitna amul benn xët-xët Idrissa Seck ne loolu la bégg Medina Baye nag ak Léona Niassène déru nañu tapis rouge ki nga xamante ni si moo di président Macky Sall niki démb la fa jóge essentiel yéene kaay ne fintooni naka mbir ma fees na del foo sànni sa mbattu mu dal dee tak yéene kaay bi ne le message les musulmans naka tey ji la ñuy màggal guddi gi unité bi retour de séminaire ak formation des muqaddam de Maodo à Ndiambé yéene kaay bi ne les messagers Macky moo ngay safar bu baax liggéeyu Maay Ñas naka Idi moo ngay sollicité ay ñaan jëm ci transmission pouvoir bu xamante ni du am benn fitna Yewwi ñoo ngay plaider la cause Sonko bëgg naka Sonko fintooni bokk Tivaouane naka fructueux business ak propriété de maison à louer maanaam ñi nga xamante ni si ñoo yore kër yi de louer fintooni naka yéene kaay bi ne seenu mbir neex na lool yor yéene kaay mel ni gisu loolu ndax gis na situation d'urgence presque dans tous les secteurs Tivaouane naka ville la boo xamante ni daanaka booy xool amul dara casse-tête wàllum assainissement second maillon faible naka jëm si éducation et face au chômage naka yéene kaay bi ne daanaka liggéey amu fa santé grand corps naka malade boo xamante ni yor yéene kaay moom la gisee wuute gi ay naataangoom gis bés bi la jour naka ne Mawlid 2023 Maodo les stratèges Maodo boo xamante ni daanaka déjoué na plan colonisateur maanaam tubaab bi bëggoon naka fexe naka bu déjoué ko bu lawal naka tarixa tijaaniya Abdoulaye Niass sa ci Kaolack ci recommandation Maodo maanaam Maodo moo sàkku rek mu dal di installé foofu ca Kaolack l'histoire de Baham Diop secrétaire particulier bu Baye Niass yéeni kaay bi xëy na ci takkar ñi lu bëree bëri grand place ne lu munti xew nag gàmmu 2023 boobu ak tournée naka ci kër diine Macky Sall naka am na ñaanu ko ci des religieux yu bëri gannaaw naka fu mu jaar naka gaay naka dëkkal nañ ko ñaan ba ñaana ko fintoon nag ak tàggatoom bi nga xamante ni si am na ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre 2023 2019 Massalikul Jinaan l'incroyable Massalikul Jinaan googee daanaka am na fi ñeenti at yoo xamante ni ñu ngi ko doon inauguré ba léegi naka na mu xamoon naka ak Xaadim moo ngi wéy di ko desandi yéenekaay bi xëy na koo fasal Mbacke yu fay moomee duwee naka de Serigne Mountakha ñu bàyyi loolu te wax ci leneen Dakar Express naka moo ko dal dee fasal ne drame à l'immigration clandestine yéenekaay bi ne naka ñu fiy dee bëri na lool te kenn xamul naka seen ëllëg nan lay mujje encore naka 5 migrants yoo xamante ni si ay sénégalais na ni ko altine ji naka ñàkk nañ seenu bakkan 540 yoo xamante ni si dañu ne wollu ci ñeenti fan 247 migrants sénégalais yoo xamante ni si dañ leen delloo si jëlee leen ca Daxla ni ki alxames jilee ci yàlla réew mi quotidien yéen a ngi toog nag waaye fi mu toll nii mbir maa ngi gën a wéy nag un mal silencieux boo xamante ni si moo ngi gën a wéy moo de gone yi nga xamante ni si ñoo ngi jëfandikoo dorog yéene kaay bi ne daanaka xale yu bëri nag fi mu toll nii mënuñoo toog benn fan boo xamante ni si jëfandikoo li la di ñolli si di sinébar ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg